nan xamaat lan mooy sëñ Tuubaa ak sëñ Tuubaa lan la ñu defal ak bis bi lan la ñu defal ñun ba tax ñu mën a nekk tey li ci ëpp solo mooy kenn ku nekk ci dëkk bi nga jéem a matal sas wi nga xam ne moom lañ sas 30 000 ak 20 000 muy xaar bi te loolu boo ko xasee romb am na leneen lu ci ginnaaw muy jaayante boo xam ne ubbi na démb léegi nag ni ma koy waxee saa su ne kenn ku nekk bu toogee damay nekk ba ca bis ba ma joxe wala damay nekk ba ne suba ma joxe loolu tamit liy tënk liggéey bi ci la bokk te loolu murit bu ne war nga koo moytu ndax man gis liste bi gis naa sax am ñoo xam ne ay taalibu seex lañ kon nag murit yi war nañ moytu loolu tey teel a andi addiya ji ndax bis bi ñun ñii koy toog di ko laaje ko sonnee duñ ci dara nan ci xool jëmmi sëñ Tuubaa ji rek te xam ne bis moom sëriñ bi faw mu am te ñun faw ñu teg suñu bakkan ndax man bañ jógee réunion ba démb ba léegi yàlla xam na ne mënumaa nelaw ndax dafa am loo xam ne dafa doy waar ndax dem ba une semaine des ci màggal gi ñu toll ci am gab boo xam ne maam kenn xamu num toll loolu tamit te ñi fi nekk war nañ góorgóorlu ndax ku ne xam ne dëkk bi ñi fi jóge màggal yi Touba dafa bari te loolu lépp ci xéwali seen Touba ñuy soñoon mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi jóge tamit te xam ne fii mooy seen bis bala ñuy ñu fi bàyyi seen addi loolu lu ci am solo la ndax dëkk bi néew na waaye mbooloo màggal gi dafa toll foo xam ne mbooloon moom faw bu bari ndax ba ci jumaa ji ñu julleeg naareeg dañ lay laaj bis bi kañ la day fees dell te loolu nag bëgg nañ képp ku fa ñëw mën a gis sa bopp ci bis bi ñu berndeel la ba nga xam ne fii bis sëñ Tuubaa tey ji yëmut ak benn bis loolu nag li koy mënal mooy ñu làmb addi ndax peso bi dara comme ni ko sëñ Bamba waxee ñii ci waa ji dañuy jël seet seet addi di ko jiital ci bis bi ak di ci def seeni bis ndax maam buñ ko deful rek buñ bëggee xaar addi daje rek dañuy am problème boobu kon nag li ñu mën a mbokk taalibe yi mën a dimbalee mooy ñu gën a taxaw joxe addi ji te teel gee joxe dafa am solo loolu lépp nag dafa am lu ko jiitu li ñuy soññee buñ jógee ci loolu mooy ngir jëmmi sëñ Tuubaa mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi ñu ñëw ci guddi àjjuma gi daayira sëñ Tuubaa bi ndax boo xoolee ñi joxe ñi ci ëpp dañuy ñëw ci guddi àjjuma bi ñii mujj joxe ñëpp mooy ñi nga xam ne duñ sax ñëw ci bis bi te moment bi nga xam ne moom lañuy def guddi àjjuma muy alxames ci guddi muy waxuma la rek guddi àjjuma li ci nekk rek mooy kenn xamul tiyaabe yi ci nekk waaye nag ñu koy askanal sëñ Tuubaa fépp fu waay nekk guddi àjjuma nga bàyyi ko leneen loo nekk tamit xam nga ne bis boobu guddi googu ñuy def sëñ Tuubaa bis bu kawe la te leneen bis boo ko weccee mën naa la jox majaalis saxaw kon mbokk taalibe yi ay nit ñi ngi fii ci dëkk bi yàlla na yéex ba mu fi am mais dañuy génn sax suñ borom dinañ jël sax gars yi dinañ laaj ci kan la te loolu ñàkk a ñëw ci jataay yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee sëñ Tuubaa jataay yi nga xam ne ci leen di dimbalantee ñàkk cee ñëw wóoru te nit boo nekkee ci ab dëkk daayira sëñ Tuubaa ne fa beneen jataay yi nga xam dañ ciy dimbale ay nit saa suñ ko wootee kenn wóoru la faa jiit te temps ba nga fay def gën ngaa bari ñaari waxtu lool bu fekkoon nit ñi ci ëpp ñi ngi ñëw ci daayira bi tey kon duñ fii ñu toll sax tax di woote duñ fa toll ndax booy xool ñi ñëw ci daayira ñi ci ëpp joxe na te kenn ku nekk nag bu mu toog jàpp na sa moroom moo lay defal màggal gi booba ma ngi lay raw boobu ma ngi lay raw kon nan joxewaat addiya ji gën cee góorgóorlu te gën a fonk bis bi du folklore du dara du ay caaxaan bis bi sant la kenn ku ci jóge war ngaa oyof toy ci lépp loo xam ne taxoon na ci yow ci ay baakaar wala lenn jafe-jafe boo xam ne war nga ko xam boo ko defee tamit dëgg ci yow ndax sëñ Tuubaa mbiram mën na lu ne waaye nag sëñ Tuubaa bitig la lu fa jënd doog fa am du nax kenn mais kenn mënu koo nax kon nag nan bàyyi xel bu baax sëñ Tuubaa te lim yor tamit mayewut day jaay kon nan gën a góorgóor ndax sëñ Tuubaa buñ koy nettali sa histoire yi ñun ñëpp dañuy kii bis bi nga xam ne si moom la waroon a génn dem comme noonu nga xusuuri xalam mënu ma ko sax di ko eggale wala man may baamtu baat boobu ndax dafa daw yaram ku ko natt rek sa bopp wala nga natt ko ci sa waajur tey bis boo xam ne nga war a génn bàyyi sa ay njaboot ay tuut tànk sa kër jaxasoo loolu képp ko xalaat ni nga ku am xel nag tey étudier moment boobu fu mu tolloon nga xam ne doy waar daal jamono boobu képp koo xam ne si bari na ñoo xam ne bëgguñu woon a bokk ak dara sëñ bi wala ñu jege ka ndax jamono boobu tubaab bi am na doole goo xam ne kenn bëggut a bokk sëñ bi wala nga bëgg a jege ak ñun ñi kenn kuñ ci génne woon donc nga bàyyi sa njaboot ku ci dem Sénégal dong di ñëwaat rek yàgg sa njaboot booy ñëwaat yaa ngi xonkal ay bët waxuma laa koo xam ne nag ay natt yu koy xaar xam na ko bu baax mu bàyyi ak njaboot na bàyyi léppam dem liggéey ba ñëw jéggal ñëpp ñi nga xam ne si ñoo ko tooñoon mu jéggal leen daal di ñaan suñu borom mu yërëm mboolem mbindeef yi kooku moo gore
kon tey buñ koy wooteel bis kenn waroon a jóg sax di soññee kon mbokk taalibe bi nan bàyyi xel ci bis boobu sëñ Tuubaa nag boo gisee ñu ne fii tey di wax ñun ñi ñëpp amoon nañ possibilité dem màggal yi waaye sëñ Tuubaa moo génn ay frontières moo romb Sénégal waaw fii am ñu fiy màggali ñu fiy màggale bu ëllëgee ñuy màggale foo dem Sénégal Touba Argentine Touba Milan Touba nangam sëñ Tuubaa moo yëmut ci ay Sénégal kon képp ku jàpp ne maanaam boo nee da ngay oyofal màggalu Argentine wala yaa ngi oyofal màggalu Italie xamoo sëñ Tuubaa te tey jataay bi nga xam ne moom lañ soppi di ko waajal màggal gi daanaka dafa dugganteeg jataay bi nga xam ne moom la sëñ Bamba mi daan def muy wàllu xale yi ndax sëñ Tuubaa li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andiwoon moom lay yeesal surtout lu bees te loolu dara jiitewu ci tey xale yi nga xam ne ñooy judd fii di dugg ci islam di gën a yokk ñu leen di toppatoo di leen bàyyi xel wallaahi kon loolu nan jaayante te xam bis bi ñëw na ba pare naka ni jamono bii fi ñu toll yaram yi dafa war a tàng jër te bis bi dafa war a gën a kawe bis buñ fi mas a def kon nag ñu ngi soññuwaat mbokk taalibe bi yëpp di leen ñaaxaar rek xam ne bis bi moo laaj loolu waaw incha allah waaw comme de daanaka